أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا jotaay ñetteel bi ci jaar-jaari yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam ca jotaayub ñaareel ba noo ngi yemoon ci wa axarina muqarranina fil asfaad mooy Suleymaan li ko sunu borom may wa shayatina kulla bannaa'in wa gawaas wa axarina muqarranina fil asfaad lenn ci li ko yàlla may muy tàggatal ko jinne yi ak seytaane yi ñi di ko tabaxal ñii di dugg ba ci biir géej gi ci ndigalam di ko génneel li ci biir géej gi ci ay richesse way féttirlu yi nee na ñu ngi leen tënk nag yeew leen ak i jéng loolu bokk na ci xéewal yi yàlla xéewale woon Suleymaan ci ak nguuram Buxaari nettali na ne ci saxiixam ba ne Muhammad ibn Bashar nettali na jëlee ci Muhammad ibn Jaafar mu jëlee ci Shu'ba mu jëlee ci Muhammad ibn Ziyad mu jëlee ci Abu Hurayrata radiyallahu anhu mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna ifritan min al-jinni tafallata al-barihata li yaqta'a alayya salati fa amkanani Allahu minhu fa axaztuhu fa aradtu an arbitahu ila sariyatin min siwari al-masjid hatta tanzuru ilayhi kullakum aw kullukum fa dakartu daawata axi Sulaymana rabbi ighfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di fa raddadtuhu xaasi'a wa kazalika rawahu muslimun wa nasaa'i min hadisi Shu'ba nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa wax ne kenn ci afaaretul jinne yi de muy jinne yi ngóoblaayil jinne yi bi ci guddi dafa rëcci ñëw fekk ma fi may jullee bëgg a yàq sama julli gi yàlla may ma kàttan ba ma ne ko nuus téye bi ma ko téye nag damaa koo bëggoon a yeew sax ci benn ci poto jàkka ji ba bu ngeen yeewoo yéen ñëpp ngeen teg ci seen bët ba gisal ko seen bopp waaye dama fàttaliku ñaanuk sama mbokk ma Yonent Yàlla Suleymaan ba mu ñaanee boromam ne yow suñu borom jéggal ma te may ma nguur goo xam ne sama gannaaw dootul yàlla ñeel kenn nee na ma daal ne lii de su ma ko defee dana mel ne dama def la Suleymaan doon def muy jàpp jinne yi di leen yeew ak di leen jëng ma daal di koy bàyyi muy aji ko torox moom jinne joojee Muslim it nettali na ci xadis boo xam ne nee na Muhammad ibn Salamata nettali al-Muradi nettali na jëlee ci Abdullah ibn Wahab jëlee ci Muawiya ibn Salih jëlee ci Rabi'at ibn Yazid jëlee ci Abi Idris al-Xawlaani mu jëlee ci Abi Darda mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis dafa taxaw di julli bi muy julli ñun ñu ngi ko dégg mu naan a'uuzu billahi minka al'anuka bi la'natillahi di ko wax ñetti yoon daal di tàllal loxo mel ne ku am lu muy jàpp te ñun gisuñu dara lu ne ci kanamam bi mu jullee ba noppi ñu ne ko yow rasulullahi dañ laa dégg ngay wax ci sa julli loo xam ne mosunoo dégg nga di ko wax sami'naaka taqulu fi salaati shay'an lam nasma'ka taquluhu qabla zalik dañ laa dégg te ngay julli di wax loo xam ne mosunu laa dégg ngay julli di wax lu ni mel wa ra'aynaaka basatta yadaka ñu gis la it nga tàllal say loxo mel na ku am looy jàpp te ñun gisuñu dara lu ne fi sa kanam loo war a jàpp nee na mu ne leen inna aduwallahi iblisa jaa bi shahabin min naarin li yaj'alahu fi wajhihi fa qultu a'udhu billahi minka salasa marratin summa qultu al'anuka bi la'natillahi tamma falam yastaqir salasa marratin summa aradtu akhzahu wallahi lawla da'watu akhina Suleyman la asbaha muwaththaqan yal'abu bihi wildaanu ahli al-madina Yonent bi ne leen li waral ngeen gis ma may wax kàddu googu ak ma yëkkati samay loxo tàllal mel na ko am lu may jàpp noonu bi yàlla bu ban bii di iblis dafa dem jël aw jum ca jumi safara ya indi ko ngir bëgg koo teg ci sama kanam gi fekk boobu maa ngi ci biir julli gi ma ne wax ko ne ko maa ngi muslu ci yàlla ci yow ñetti yoon gannaaw ga ci laa ne ko maa ngi lay rëbb ci rëbbum yàlla mu mat mi ñetti yoon waaye taxut loola lugu ko mu wéy rek ci la mu bëggoon a def nee na nag moo tax ma mel talal samay loxo moom laa bëggoon a jàpp yi ne ko nikkitee giñ naa ci yàlla bu du toon ak ñaanuk sama mbokk ma Suleymaan la mu ñaanoon ne yàlla may ma nguur goo xam ne du yàlla ñeel kenn ci sama gannaaw danaa ko yeew ba yéen ñëpp ngeen gis ko ba goney Madina yi bu ñu yeewoo di fo ci saytaane fekk ko mu ñu yeew ko fii ci mbedd yi bu ñu xëyee di ko xaañ xëy rek di ci fo xadis boobu nag ñëw na ay yoon ci yeneen anam loolu it day tegtale ak wéram rek am na beneen ñëwin goo xam ne Ahmad ibn Hanbal la ko nettali nee na Abu Ahmad nettali na jëlee ci
Masarrat ibn Ma'bad Abu Abdullahi saahibu Suleymaan nee na damaa gis Ataa ibnu Yazid al-Laysi mu taxaw di julli ma ñëw bëgg a romb ci kanamam mu daal di may dëppal nee na mu daal di ne ma Abu Saïd al-Xudri nettali ma jëlee ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nee na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dafa taxaw di julli suba Abu Saïd moom mu ngi ci gannaawam nee na mu Yonent bi daal di commencé jàng mel na li muy jàng dafa commencé di runge ci jàng mi mel na ku commencé mel na kuy runge daal ci njàng mi runge foog naa lu ñu xam la mooy di runge mel na kuy jaxasee saar yeeg kuy di jàng daal di jaawale li ngay jàng bi mu paree ci julleem gi ma ne ko mu daal ne waaw moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ne law ra'aytumuni wa iblisa fa ahwaytu bi yadi fa ma ziltu axnuquhu xatta wajadtu burda lu'aabihi bayna asbu'ayya haatayni al ibham wallati taliha wallahi lawla da'watu axi Sulaymana la asbaha marbutan bi saariyatin min siwaari al masjid yatalaabu bihi sibyaanul madina faman istataa minkum an la yaxuula baynahu wa bayna al qiblati ahadun falyafal nee na Yonent bi daal ne bu ngeen ma gisoon maak iblis ci sama biir julli gi xëy na looloo taxoon mu doon mel na lu kuy runge saar yi ngir loolee mu doon jànkonteel ci biir julli gi nee na ma wàccee samay loxo ci kawam xoj ko jàpp ko xoj ko nee na ba ma ko xoj ba yuutam yi seddug yuutam yi maa ngi ko yëg ci sama baaraam yii muy baaraamu sànnikaay bi ak bi diggal bi ci topp giñ naa ci yàlla bu doon ak ñaanuk suñu mbokk ma Suleymaan mi ñaanoon yàlla ne yow yàlla may ma nguur goo xam ne du yàlla ñeel kenn ci sama gannaaw danaa ko yeew ci poto yi jàkka ji ba bu ñu xëyee gone yi Madina yi di ko fowe moo tax kuy julli ci yéen te mën a dox def ab digale ci kanamam ak xibla bi fexe ba bu kenn jaar ci kanamam ak xibla na ko def ba tey borom xam-xam yu bari ci salaf yi nett nañu ne Suleymaan yàlla mayoon na ko ci ay soxna lu toll ci junniy soxna juróom-ñaar téeméeri soxna yoo xam ne ñoom can lañu ak ñetti téeméeri soxna yoo xam ne ay taara lañu am na ñu wax safaan bi am na ñu ne ñetti téeméeri soxna yoo xam ne ay góor lañu yoo xam ne dalee na can ak juróom-ñaar téeméer yoo xam ne ci ay jëbeer lañu Ibn Kasir ne waxad kaana yutiiqu min at-tamattu'i bin nisaa'i amran azima Suleymaan yàlla mayoon na ko ci ngóora mbir mu màgg loo xam ne du neex a nettali ba tey Buxaari nettali na xadis boo xam ne sanad baa ngay dogee ji ba ca Abi Hurayra te mu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Suleymaan ibnu Daawud bis dafa wax ne la atuufanna laylata ala 70 imra'atan taxmilu kullu imra'atin farisan yujahidu fi sabilillahi fa qaala lahu saahibuhu insha allah falam yaqul falam taxmil shay'a boo fa day soññee rek ci lépp lu jullit wax di war a di def mu wax ci bismillahi nee na Suleymaan Yonent bi nee na Suleymaan bis xadis bu wér la boo xam ne Buxaari nettali na ko nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nettali ne Suleymaan ibnu Daawuda bis bi dafa wax ne tey day danaa tëdd ak sama juróom-ñaar fukki soxna danaa wëndeelu ci sama juróom-ñaar fukki soxna te ku ma ca tëddal ba noppi da nga ca jaari ëmb góor yàlla goo xam ne faris lay doon boo xam ne day jihaad bu màggee day jihaad ci yoonu yàlla nee na ki mu toogal ne ko doo wax incha allahu daal ne incha allahu nee na Suleymaan waxut incha allah yàlla nattu ko kenn ëmbut ca ñooñee mu wër guddeem googu nga xam ne bi mu waxee ne tey day danaa wéet ak sama juróom-ñaar fukki soxna te ku ma ca wéetal ku ne ñoom ñëpp guddik tey gi danaa leen bàyyee loo xam ne danañu ëmb te ku ci nekk ka ngay ëmb góor yàlla lay doon faris lay doon joo xam ne su màggee ponkal lay doon ci tooli xare yi dana jihaad fi sabilillah waayam ja ne ko waxal incha allah daal ne incha allahu sax waxul ne ko waxal incha allah waaye moom dane incha allahu rek ngir fàttali ko Suleymaan waxul incha allah nee na falam taxmil shay'a kenn ca ñoom ëmb ca illa waahidan saaqitan ahadu shiqay kenn ca ëmb te kamu jur daa mel ne genn wàllu nit la daal maanaam genn wàllu gaa ñëw maanaam koo xam ne genn wàll ga dafa dog Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ne law qaalaha la jaahadu fi sabilillahi giñ naa ci yàlla ne la mu wax noonee yàlla ñàkku ca ànd ak moom bu ko waxoon teg ca incha allahu ñooñee danañ màgg ba doon ay faris nam ko waxee doon ñuy jihaad fi sabilillahi waaye nag la ko waral mooy loola amul mooy ñàkk a wax incha allahu gi moo ko yóbbee ca loolee Suleymaan yàlla mayoon ko ci nguur lu màgg ak état bu yaatu ak ay soldaar su bari ak xeeti soldaar gu ne loo xam ne yàlla mayu ko kenn te du ko mayat kenn gannaawam wa utina min kulli shay'in
rabbi ighfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab فسقرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصابه والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد هذا عطاؤنا فامنن أو امسك بغير حساب إن له عندنا لزلفى وحسن مآب yàlla jox ko loolu ci nguur gu màgg te loolu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nettali nañu ko muy lu wér loo xam ne amul werante haza ataauna famnun aw amsik bi xayri xisaab suñu borom ne ko sunu maye ngi nii joxal ku la soob xañal ku la soob te kenn du la ca xisaab ci joxe gi ak xañe gi alal jaa ngi noonu doxalee ci noonu la soobee li ngay def lépp yàlla daganalal na la ko te du la ci xisaab ci dara loolu nag mooy mbirum yenent boo xam ne ab buur la al abdur rasul ak an nabiyil malik dañoo wutee ndax kat al abdur rasul moom balaa jox kenn wala mu xañ kenn ci ndigalal yàlla rek la sañ a joxe ci ndigalal yàlla la sañ a xañee waaye an nabiyul malik moom dañ koy bàyyi muy tasarruf selon dam koy gisee te kenn du ko ca xisaab suñu yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf koo tànnloo ne ko annabiyul malik wala al abdur rasul mu tànn al abdur rasul bàyyi fa annabiyul malik mu tànn nekk abdan rasula am na ci yenn net li ñu ne dafa laaj jibril xalaatam ci loolu jibril daal ne ko ca tànnal ba ca gën a toroxlu mu daal ne abdun rasul moo gën a toroxlu nabiyul malik salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi waaye teewul ba mu tànnee loolu suñu borom Souleymane tey bu sëtub Souleymane gisatoo ko waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nii aw xeetam kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna 'anil munkari xilaafa gi gannaaw gi yàlla ci ñoom la ko bàyyi mulku gi nguur gi gannaaw gi ci yàlla ci njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaata siècle la nguur gi dox ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ca ñëkk gën a sori bani Abbas ak umawi yoon yi donte mbokkam la ñu waaye ñu ko sori waaye nguur gi yore nañ ko ay at ci nekk gi ñu nekkoon i jullit rek di askanoo ci moom gannaaw ga li fi nekk ci nguur kenn xamut nu mu toll te lépp askanoo ga ci lislaam rek ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donte nag nguur yooyu mën naa bañ a àgg fa ga Souleymane àggoon waaye nag moom yàlla may na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xilaafa ak mulku ci gannaawam ak njabootam yàlla sunu borom nag wax lam may Souleymane ci nguuruk àdduna ak la ma ko may ci yool bu dijji ak jege gam ko jegeel boppam ak tonow gu màgg gam ko may ak teraanga gam ko may fii ci àdduna ak fële ci yawmal xiyaam daal di ne wa inna lahu indana la zulfa wa husna maab bu kenn gis li ma ko may ci àdduna ba jàpp ne yawmal xiyaam dafay perte déedéet foofee yawmal xiyaam bu ñu fa déggee nekkee kenn du ko gën a jege sama jëmm ji te it yawmal xiyaam foofee kenn du ko fa gën aw demee ñu borom ne falamma qadayna alayhi al-mawta ma dallahum ala mawtihi illa dabbatu lardi taakulu min saata falamma xarra tabayyanatil jinnu an law kaanu ya'lamuna al-ghayba ma labisu fil azabil muhin ibnu jarir ak ibnu abi hatim ak ñeneen ñu dul ñoom ñaar net leen ci xadis ibrahima ibnu tahman jëlee ci ata ibnu saib mu jëlee ci saïd ibnu jubair mu jëlee ci ibnu abbas radiyallahu anhu mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne Souleymane dey kaana Souleymanu nabiyullahi alayhi salam iza salla ra'a shajaratan nabitatan bayna yadayhi fa yaqulu laha masmuk fa taqulu kaza fa yaqulu li ayi shay'in ant fa in kanat li gharsin ghurisat wa in kanat li dawa'in kutibat fa baynama huwa yusalli zata yawmin iz ra'a shajaratan bayna yadayhi fa qala laha masmuk qalat al-kharrub qala li ayi shay'in ant qala al-qarab aw qalat li qarabi hadha al-bayt fa qala Souleymane allahumma ammi ala al-jinni mawti hatta ta'lama al-insu anna al-jinna la ya'lamuna al-ghayba fanahataha asan fatawakka'a alayha hawlan wal jinnu ta'malu fa akalatha al-aradatu fatabayyanat al-insu anna al-jinna law kanu ya'lamuna al-ghayba ma labisu hawlan fil 'azabil muhin yonent bi Ibn Abbas nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Souleymane yonent bi yàlla ba bu daa julli dafa nekkoon bu daa julli rek daal di gis garab guy sax wala gàncax guy sax mu laaj ko ne ko yow gàncax gi xëy na du laaj boo xam ne ci làmmiñ lay doon ne yàlla maye bi yeneen te muy wax ak ki gàncax moom mën naa bañ a nekk mushafahatan bu nekkee mushafahatan it xëy na ca seen sharia ñoom xëy na yàqut seen julli bu ko laajee yow noo tudd nee na garab ga daal di koy wax aw turam yow ngir lan nga maanaam luy sa njariñ bu fekkee ne garab gu ñuy jëmbat la dafa am njariñ ci jëmbat ñu daal di koy jëmbat
bu fekkee ne garab goo xam ne danaan ko maay faj nangam ñu daal di koy bind xëy na sax foofu la xam-xamu ilmul ahsha bi daal di bawoo. nee na ba muy julli nag am benn bis mu daal di gis genn garab daal ne ko noo tudd mu ne ko alxarub maanaam liy détruire garab guy détruire liy yàqatekat bi rek ci misaal ci wolof yàqatekat bi daal. mu ne ko yow lu tax ñu sàkk la maanaam luy sa njariñ mu ne ko man de yàq àdduna bi rek yàq kër gii rek mooy sama problème mooy sama njariñ. Suleymaan xam ne daf koy tàggee boppam mu ne yow yàlla nëbbal jinne yi sama faatu ba bu ma faatoo bu ko jinne yi njëkk a xam ba nit ñi jaaree foofu xam ne jinne yi xamuñu xaybu xamuñu xam-xam bu nëbbu. mu daal di jël garab googee daal di coy yett aw yett daal di cay soonu faatu na lu mat atum yàlla jinne yee ngi liggéey ba max yi di lekk yet wi yekk ci biir gi ba yet wi attanatu Suleymaan daal di daanu jinne daal di xam ne Suleymaan faatu na nit ñi xam ko ñu daal ne bu jinne yi xamoon xaybu xamoon xam-xam bu nëbbutu kon Suleymaan du faatu ñoom ñuy liggéey bu metti bi te liggéey bu metti bi ragal Suleymaan ak gis seen morom yi lank ne duñ liggéey ci jinne yi ñu yeew leen loolu képp a tax ñuy liggéey bu metti bi waaye bu ñu xamoon ne Suleymaan faatu na duñ liggéey bu metti bi te Suleymaan faatu na atum yàlla ñu ngi liggéey bu metti di tuñ ngir ragal ko dong te kin ragal faatu na atum yàlla. Ibn Abbas nee sax moom noonu la ko daan jàngee law kaanu ya'lamuuna al-ghayba maa labisuu hawlan fil azaabil muhiin. jinne yi nag daal di sant max yi di ko andilum ndox loolu lafzu Ibnu Jarir ak Ataa ibnu Xurasaani Ibnu Kasiir ne fii hadiisihi nakaara hadis bi am na lu siblu daal lu ci ne. As-Suddi nettali na ci xabaar boo xam ne maa ngi ko jëlee ci Abi Malik ak Abi Salih ak Ibnu Abbas ak Murrat ak Ibnu Mas'ud ak ñeneen ci saxaaba yi nee na Suleymaan ñu nettali na Suleymaan daf daan def tajarrud maanaam bàyyi lépp dugg xalwatu ca baytul maqdis daan na ko def at yenn saa yi daana fa dugg lu mat ñaari at tëju yenn saa yi daana ko def weer ba ñaari weer sax yenn saa yi lu ko gën a néew yenn saa yi lu ko gën a bari maanaam daana ko def lu ëpp ñaari at yenn saa yi daana ko def lu yees weer buy dugg day duggaaleeg ñamam day duggaaleeg ak naanam yoon wi nga xam ne ca la faatoo nag dafa duggalaale aw ñamam nga xam ne fii tàmbalee mooy bis boobu bi nga xam ne at mi nga xam ne dafa mel ne aw ak faatoom jege si na ci baytul maqdis amul benn bis boo xam ne day yeewu lu dul ne benn garab dana ñëw sax mu dikkal ko mu laaj ko noo tudd mu ne ko man la garab sangam bu fekkee ne garab goo xam ne njëriñam ci jikko la nekk mu daal di ne nañ ko ji bu fekkee buñ ko jiyee mu jur lu ñuy garab maanaam luy saafara jàngoro la mu ne ko man garab laa goo xam ne buñ ma jiyee buñ ma defee nangam samay xob mën naa saafara nangam ak nangam ak nangam noonu la ko doon defee ba am genn garab goo xam ne dafa sax Suleymaan laaj ko noo tudd mu ne ko alxaruba mooy yàqkat bi rek yàqakoon bi mu ne ko xaruba yàqkat bi mu ne ko waaw mu ne ko yow lu tax nga bëgg a sax ci sama suuf si lu tax nga sax fi mu ne ko damaa sax ngir yàq sa jàkka ji Suleymaan ne ko jàkka ji yàlla du ko yàq mukk te fekk maa ngi dund yow moom xam naa ne sama alkande ci sa kanam laa koy defee mu daal di koy buddi daal di koy saxal ci benn miiram daal di dugg ca mihrab ba daal di commencé di julli daal di sóonu ca yatam woowee nag gannaaw ga ca la faatoo seytaane yi xamuñu ko ñu nekk ci seenub liggéey di bañ a gàttañ lu Suleymaan di leen buggal nam leen daan buggalee fekk seytaane yi dañ daan dajaloo ci wetu mihrab bi mooy jaamukaay bi yàlla bi fekk mihrab boobu dafa amoon benn bën ci kaw ak ci suuf wala ci côté ñaari côté yu jàkkaarloo seytaane yi nag dañ daan wax naan waa man day dëgër naa dugg ci benn pax daal di génne ji ca pax bale léegi nag moom Suleymaan amul benn seytaane bu ko daan gis lu dul ne da ngay lakk ku ci mësaane dégg kàddug Suleymaan it da ngay fitti daal di daw léegi seytaane yi ñu ngi dugg ci mihrab bi Suleymaan nekk di dugg ko génn te dara jotu leen am ca ku dugg nag daal di seen ba gis Suleymaan mu daal di daanu daal di faatu fekk boobee yàgg na fa ndax daaw suunu ci yet wi dem ba max yi lekk ko boobee la ànd ak yet wi daal di wat rot ci suuf seytaane boobu daal di génn daal di xabaat nit ñi ne Suleymaan faatu na ñu daal di tijji mihrab bi ñu fekk ne yatam wi min saa mooy aw yat rek ci laa ko xabasha
ni ko Ibnu Kasir waxee xamuñ nag kañ la faatu ñu daal di jël ñu bëgg a nattale loolu daal di jël weneenu yat daal di jël ay max teg ca xool bi guddeeg bëccëg ñaata ci espace la max mën a lekk ca la ñu nattale ba mën a xam guddaayu gi lay da ba mën a xam nag Suleymaan kon ba mu faatoog léegi ñaata fan la ñu natte ko nag daal ne kon am at lay def fa makasu yat abuna lahu min ba'di mawtihi hawlan kaamila ñu ko Ibnu Mas'ud di jàngale moom loolu lay jàng moom Ibnu Mas'ud nit ñi nag daal di ci xamee ne jinne yi lañ daan wax ne dañoo xam xay bu dañ daan fen waaye bu ñu xamoon xay bu du ñu liggéey bu metti bi te ki leen liggéey loo faatu atum yàlla ñuy liggéey di putti te xamuñ ne ki leen di dutti loo faatu na bu yàgg ma dallahum ala mawtihi illa dabbatul ardi taakulu min saatahu ay asaahu bi lisaanil habasha falamma qarra tabayyanatil jinnu an law kaanu ya'lamuna al-ghayba ma labisu fil azabil muhin seytaan yi nag daal di kontaan ci loolu daal di wax max yi ne leen yow max de boo doon lekk ñam tey danañ la indil ñam nga lekk boo doon naan it danañ la indil tey naan nga naan waaye comme ban ak suuf nga ban ak ndox nga soxla foo nekk danañ la ko indil ñu daal ne boo xoolee sax yenn saa yi nga gis bant boo xam ne da ngay gis fa mu nekk suuf dafa àgg waaye da ngay xool kaw ba ci suuf daal di fees del ak suuf max yi nekk ci biir nee na seytaane yi moo koy jëlee di ko indil max mi Ibnu Kasir nag bi mu ko nettalee dane wa haza fihi min al israiliyat allati la tusaddaq wala tukazab lii nag xaw naa saf israiliyaat yi ñu yenent bi wax ne buñ ko nettalee bu leen gëm bu leen weddi Abu Daawud nettali na ci kitaabul xadar nee na Usmaan ibn Abi Shayba nettali na jëlee ci Xabisa wala Xubaysa nee na Sufyaan nettali na jëlee ci Amash jëlee ci Qaysama nee na Suleymaan ibnu Daawud dafa wax malakul mawti ne ko saa boo ma bëggee faat na nga ma ko xamal mu ne ko man day waxtu wa ngay faatu gënuma la koo xam ndax man damay jékki-jékki rek innama hiya kutubun tulqa ilayya fiha tasmiyatu man yamutu man daal damay jékki-jékki rek ñu jox ma këyit ne may këyit gi ku ci turam nekk day faatu bu ko defee may xool liste ba ku ma xool aw turam rek dem faat ko xool ka ca topp ma faat ko xool ka ca topp ma faat ko bu beneen liste ñëwee ma defaat noonu waaye man mënumaa xam ku war a faatu ku warta faatu dañ may jox liste rek ne ma faatal ñi ma jug daal di nekk ca mission ba Asbax ibnul Faraj ak Abdullah ibnu Wahb ni nett ne na Abdurahman ibnu Zayd ibnu Aslam nee na Suleymaan dafa wax malakul mawt ne ko bu la sa borom digalee ne la nga faat ma nag ma ko xamal bi heure faatam dikkee mu dikkal ko ne ko Suleymaan mu ne ko naa mu ne ko yaa ne moon bu sa borom waxee ma war laa faat ma wax la ko xamal ne sa borom joxe ne ndigalal nga war a faatu xamal ne ay waxtu ay heure la dese ci àdduna Suleymaan daal di woo jinne ne leen dañ ko tabaxal gratte-ciel bu mag a mag ñu daal di gaawantu tabaxal ko gratte-ciel boo xam ne amul buntu ndax dañ koy tabax fekk mu ne ci biir jinne tabaxal ko boo xam ne dañ ñoo ko tabaxee tabax bu doy waar ci taaru mu daal di jug nag di julli daal di wakkiirlu daal di wakkiirlu ci yatam boobee maanaam daal di wéeru ci yat wa daal malakul mawti daal di dugg daal di koy faat fekk foofee mu wéeru ca yatam ba Suleymaan it foofee mu dugg defu ko ngir daw faatu mel na ne lii ñëwoon ci xadis ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam net li xadis ba Yonent bi wax ne Suleymaan dafa bëggoon a xamal nit ñi ne jinne yi xamuñu xaybu mel na ne mooy sabab bi ba tey rek ndax net lii day bari xam nga anam gii mu net leen ni la Suleymaan faatu ak yeneen net li bokkut net li day bari rek waaye gum ci wéree rek anam gum ci wéree lii sax net li bu wér la net bi bu wér la ndax saxiixun ilayhi ibnu jarir sanaduhu saxiixun ilayhi la'allahu axazahu min al israiliyat wallahu alam saxiixun ilayhi daal la muxrij bi def nee na nag Suleymaan foofee la faatoo boobee jinne yaa ngi continuer di liggéey di ko xool rek mu ngi jàkkaarloog ñoom ñu foog ne mu ngi dund fekk na faat na bu yàgg mu ngi ci biir tabax bi di leen xool suñu borom nag yabal dàbbatal ardi laal ko alxuraan tuddee waaye max la borom xam-xam wax mu ñëw ci yet wi di ko lekk ba mu lekkee yet wi ba yet wi la ca bëri dem ba nga xam ne li ci deseti moom mënatut a téye jëmm Suleymaan ji ci wéeru Suleymaan daal di rot fi suuf daal di daanu ci lañ xamee ne faatu na am na ñu ne def na fa am at te loolu net li yu gën a bari mel na ne nag dëppoo am na ci net lii jinne yi di liggéey te xamuñ ne ki leen di liggéey loo faatu na ibnu Isaaq jëlee na ci Muhammad ibnu Isaaq mu jëlee ci Zuhri ak ñeneen ñu ne Suleymaan alayhi salaam dund na juróom fukki at ak ñaar am ñu ne déedéet nguuram gi rek diire na ñeent fukki at Isaaqa nee na Abu Rawx net li na jëlee ci Ikrima mu jëlee ci Ibn Abbas nee na nguurug Suleymaan ge ñaar fukki at la diire yàllaa xam la wér ak la wérut Ibnu Jarir nee na dundug Suleymaan gi lépp boo ko boolee
juróom fukki at ak lu tegal la nga xam ne bi mu amee ci nguuram gi ñeenti at rek ci la tàmbalee tabax baytul maqdis ci li ñu nettali gannaaw Suleymaan nag doomam ji Roxbaam ñii naan Roxbaam ñii naan Roxbaam moo ko donn Roxbaam moomu sax net lii mel na ne néew ci téere bii nag waaye boroom xam-xama ma ko wax laaj daf ma mas a laaj ne ma ndax xam nga ndax Suleymaan ak Balxiis mës nañ sëy nañ ma ne ko xaw ma ko woon muy sama waajur sëñ Saliou Sow mu ne ma sëy nañu am nañu doom ma ne ko sëy nañu nag moom daanaa ko dégg waaye am nañu doom gi laa ma si dégg mu ne ma am nañu doom seen doom ja ma nga tudd Roxbaam ba may wax loolu téere yi loolu lu yàgg la booba daanaka sax xëy na tijji ab téere liiral sama bopp xam la muy wax sax xëy na mënuma ko waaye noonu laa ko jàppee woon rek ne Suleymaan ak Balxiis ñooy bàyyi Roxbaam mii nag moo di ab xalifab Suleymaan nga xam ne wuutu na baayam kon gannaawam lu mat 17 ans fukki at ak juróom-ñaar wuutu na ko baayam ca na ko Ibnu Jarir tuddee gannaaw ga nag ca la waa bani Israayil a tàqalikoo seen ñàkk kilifa ga daal di cay dellooti nga xam ne bani Israayil moom daa mel ne yàlla da leen a mooñaale ak ñàkk kilifa suñu amee kilifa ab diir maanaam nekk ci tumam di jëfe ndigal di bàyyi tere nis tuut nga gis leen ñu féetelooti dellooti ci désarroi ñoom daal xeet yi yàlla sàkk ñoo ci gën a doy waar